li fi xew jëm ci lu jëm ci waxu fez muy le fond d'appui des sénégalais de l'extérieur soxna ci ko yor di soxna nata samb di ko gérer num ko nexé bin ko joxé ay fonds fonds yeen ko di ko jox ñam ko lebalon ñu jaarale ko ci yoon ñoñu da ngay fay directement ci banque mais bi yalla dogalé Macky Sall ñew fonds yoy mu tripler ko joxo ay milliards pour mu def jaarale ko ci yoon ba mu ñewé ci diaspora bi dañ ci duggal walu politique di wër di sét seeni militante di wër di sét seeni militant ak association yi leen arranger di leen financer ci naka sudul nonu ñi wax ni fi ci réewu droit lañu nek même sénégal gañu am yaakaaroon ni réewu droit lay nek buñ ko doxale won noni duñu encaisser dara c'est-à-dire non femme là duñu rembourser tous parce que doxali non ca def ak nañ ko leblé mo tagul ci yoon do fekk ni ci bir kërëm mu am problème 300 euros nga ñëw ni ko dama lay lebal 1500 euros da nga wara rembourser ci ni xamo ci ban activité la ne andi lu la ben kayit bu am garantie andi wu la ben kayit bu wone ni mu ngi yëngatu ci dara loko wara mëna appuyer fofu lañ dévier les objectifs de ce fonds là soxna ci ko yor di soxna nata samb di ko gérer num ko nexé bin ko joxé ay fonds fonds yeen ko joko jox ñam ko lebalon ñu jaarale ko ci yoon ñoñu da ngay fay directement ci banque mais bi yalla dogalé Macky Sall ñew fonds yoy mu tripler ko joxo ay milliards pour mu def jaarale ko ci yoon ba mu ñewé ci diaspora bi dañ ci duggal walu politique di wër di sét seeni militante di wër di sét seeni militant ak association yi leen arranger di leen financer ci naka sudul nonu ñuy wax ni fi ci réewu droit lañu nek même sénégal gañu am yaakaaroon ni réewu droit lay nek buñ ko doxale won noni duñu encaisser dara c'est-à-dire non femme là duñu rembourser tous parce que doxali non ca def ak nañ ko leblé mo tagul ci yoon do fekk ni ci bir kërëm mu am problème 300 euros nga ñëw ni ko dama lay lebal 1500 euros da nga wara rembourser ci ni xamoo ci ban activité la ne andi lu la ben kayit bu am garantie andi wu la ben kayit bu wone ni mu ngi yëngatu ci dara loo ko war a mën a appuyer foofu lañ dévier les objectifs de ce fonds là fonds bi comme tour bi ni mu ko indiqué c' est un fonds d' appui fonds buy ñëw jàppale nit ci yëngatoom maanaam ku nekk ci ay activité nga ñëw dolli ko lu mu mën a yokke ay activité wala lu mu mën a initier ba départ loolu moo doon objectif fonds bi ñoom ñoo ko jël utiliser ko à des fins politiques def ci seen mbumbaay def ci seen puukare jox ko ñu ñu ko war a jox ñooñu bu ñu amul lu ñu ko rembourser wala elle veut pas rembourser mais c' est peine perdue parce que duñu leen yóbbu fenn ndax lañ leen ko lebale teguwul fenn je le répète bul leen ko joxee xaalis bu ñuy pasal pasalee la teguwul fenn c' est des fonds perdus yu ñuy jàppale seen i militants que ça soit clair kon kuñ ci bind lettre wala ñu wax la leneen naka si dul noonu tu as le plein droit boo ko mënul bu rembourser tous man naa ngo sekk maa ko wax ku ko mënul pour rembourser tous na dem rendre compte ki ko doxoon milliards yooyu muy wër àdduna di ko pasal pasale di ko puukaree ko sabaru man ci point boobu loolu ma ci sama xalaat di del si nag ci li nga xamee ne moo xew ci biir consulat bi le consulat nekkul dans les normes de sécurité waxoon naa ko fi ñu naan oo waxati na dañoo iñaan dañoo def ni dañoo def na muy consulat bu jëkkalaat bii fi nekk ñoo yem kiif lu fi waay def lu waxu dinañ ko wax lu fi waay def lu tëj réew danañ ko wax ndax loolu mooy suñuy cër ci visa bi askan wi nga xamee ni ñooy am yaakaar ci suñuy kàddu mu di jóg ndax li ñu fànne kenn du ko jeex li ci nekk nag moo di consulat bële nga xamee ni jël nañ lu tolloog ci 10 responsable APR amboché leen ci biir te duñ fa liggéey tous ñuy liggéey liggéey ba ña nga ci biir c' est des fonctionnaires de l' état kenn gisu leen kenn déggu leen li ñuy dénoncé xam nañ ko 10 éléments APR ñu dil ko di leen fay ci biir consulat di leen fay suñu xaalis te bu ñu xëyee sañ sañ frotté les droits lañ fay defee ba 15 heures ñu wàcc dem ñibi lan ñi teguwul fenn nit mënuñoo teree wax loolu lay consul bi nga xamee ne mooy responsable consulat bi ci moom la ñuy jaar parce que moom lañ mën a tudd mooy l' autorité bi fi représenté Macky Sall ci réew mi buñ ñu wax ni moom la fi yàlla teg ñun xam nañ loolu ku fi yàlla tegul doo fi nekk ku yàlla sakkul sa dund mu jëm suba sax du yegg suba na leer gën ñoo gëm yàlla ci boobu kàddu ñun ñu ngi dund mais li ñuy wax dafa am fu mu ko teg nañu jël consulat bi teg ko ci yoon di ko doxal ci yoon te lee nga xamee ni moo fay am
di problème d'insécurité nañ fexé fakko mo gën ñuy xaar ba benen jeyé di fa am xalé daanu na fa bëtt di dem ñu ni kenn ko tudd lutax opposition bi duñ ko tudd nañu def ba xalé ba daanu bu fa déwon lan moy problème duñ tek consulat bi xañ ñëpp seen service ñu ni kenn duko wax nañu régler les problèmes de sécurité yi am ci consulat bi dénoncer nañ ko bu yagg ñu naan day ratatati rek wa ñëwaat nañ gis nañ la fa xew leneen dina fa xewaat duñ ci jëlul ay matuwa lolo tax ñuy alarmé amene moy responsabilité di madame touré ne jël ay matuwayam mettre consulat bi dans des normes de sécurité yo xamné public dana fa mëna dugg ku nekk ci sa pousse pousse dana fa mëna dugg dans les meilleures conditions ak service ya fa def